ñu ngi muñ de wallahi ñu ngi muñ. c'est vrai. ndawi réew mi. ay jàmbaar lañ daal ñu ngi muñ de. c'est vrai que c'est vrai que. Sénégal c'est l'un des rares pays au monde. dans l'histoire de l'humanité bu am ay terres yu plates. exactement. yu cultivable. exactement. am fleuve bu ko traversé. but ba but. exactement. am ay ndaw yu bëgg liggéey. bay jël gaal mu leer leen ne bu ñu demee mën nañoo dee mais ñu tante rek. exactement. nga dajale ñetti éléments yooyu. ñeenteel bi ñëw mooy am réew ku fa dëkk faaw nga am loo lekk. nga bàyyi mu sedd. grand ñu ngi mun de. c'est vrai que. boo duggee ci internet nga tapé Google. nitu Sénégal ñaata lañ koy fay. de l'heure au travail. c'est 330 francs. 33 francs. 333 francs. bu ci état bi jëlee li mu ci war a jël 227 francs ngay am boo liggéeyee 10 heures de temps c'est-à-dire di nga am 3000 francs 10 heures de temps. yeneen dëkk ci àdduna bi yi booy riir wutali bu ñu liggéeyee gàtt dinañ leen fay 10 euros wala 10 dollars wala 15 dollars maanaam junni ci heure bu nekk. boo ko comparé même si tu travailles là-bas dans le noir c'est pas compliqué. état mënut a jël ñëpp ma baamuwaat say kaddu état mënut a fab ñëpp. gis nga bu ma déggee Pape Malick Ndour muy wax dama naan ko bu tànn doon jot ba ñuy tànn ministre de la jeunesse. du ci xam-xam. du ci xerañte. te duñ la tànn ndéem dañ la nommé. yow nekkoo suñu interlocuteur. le président de la république il définit les politiques publiques. ne lii laa bëgg mu dem nangam ak nangam. bërki démb dama dem Saly. waaw dama lay raconter benn histoire bu xaw a ndaw. bi ma demee Saly. ma laajte benn hôtel parce que dama bëggoon dem ay 14 heures ma tëdd fa ba ay 20 heures 22 heures ma dem concert bu ma paree ma bañ a toppaat guddi gi di ñëw. bu fajaree ma door a départ ci dimanche bi ñibbisi. ma laajte benn chambre d'hôtel. ñu ne ma 164 000 la. ma ne 164 000. extraordinaire. pour fanaan rek. yeewu dem. ñu ne ma lool. ma commencé poser woo question fayu ma ko déjà. ma commencé poser woo question ma ne waaw mais attends man ministère yi ma gis. ak structure état yi ak bureau yi. mais ñoom dañuy déparé fii Ndakaaru dem Saly gii tëdd fa. ne dañuy def séminaire pendant deux semaines. mën nañu nekk 50 personnes. mais imaginez par personne nga fayal ko 164 000 par jour. pendant 15 jours pour 50 personnes. calculez ndaw bu fi am 154 000 164 000 weer dootoo génn réew. xaalis bi ñuy lekk ci séminaire yi lay des. structure yi état bi teg ngir ñu jàppale nit ñi. ci seeni gox yeeg goxaat yi ci ay séminaire lay teg te loolu moom mooy li ñuy fay hôtel bi bokkul ak li ñuy am kër jëm. bokkul ak oto yi on dépense on gaspille de l'argent. ñii dañoo am lool ñii ñàkk lool. état bi ne ok Sénégal du benn ruq rek dans le monde dañ koy libéraliser. nañu ubbi suñuy buntu képp yor entreprise nga ñëw ci réew mi. jël ci ndawi réew mi ñu am liggéey. waaye entreprise yi léegi bu ñu dikkee dañoo mbom ay sénégalais ne yow la ñuy jël mooy société intermédiaire. ñu defal xale yi ay contrat yoo xam ne dañ naan la 3 mois bu nekk dañ koy renouveler pour tester la nga def 2 ans de stage ñu lay dawloo ak dàq la. ndaw ñi di gis loolu da ngay gis koo xam ne day xëy 8 heures. waaw yor bac plus xaw ma nangam am na ku ma ci gis. mu ne damay xëy 8 heures. waaw di wàcc 19 heures wala 20 heures. du lundi au samedi. 50 000 lañ may fay weer te kenn ngaa yëre lañ may liggéey. am ñoo xam ne dañuy nekk ci ay kiosque. ay société intermédiaire di leen fay fukki junni bu ñu juumee ci li ñuy def ñu rey leen. ndaw ñi bu ñu jëflanteeg société yooyu xoolal ñuy liggéey ci Ila Touba bi wala ñuy liggéey ci Eiffage yi dañuy am problème parce que xale yi du ñu mën a yuuxu. boo demee inspection du travail dañ la booy négocier rek affaire bi noonu la quoi ñaata gardien ñooy souffrir xale yi ñu ngi góorgóorlu ba ni léegi nañ bàyyi. utal suñu bopp suñu entreprise. mairie ñëw taxaw. nga la fay ma nangam. perception municipale ñëw développement de perception municipale l'impôt ñëw taxaw ñëw. APIX si ñëw taxaw. exactement maanaam boo nekkee entrepreneur jeune entrepreneur sénégalais. dañ lay xool dañ lay gis mel ne ku dëmm bu gis yàpp baal leen ma ci terme dañ lay gis daal ne ça c'est une proie on doit la je parle en connaissance de cause parce que je suis en train de monter un petit truc. dañ lay gis ne ah c'est une bonne opportunité kii day ñëw fekk la ngay defar da nga war a fay boo fay doo jàll. effectivement courant bi yëpp
tout est compliqué pour le jeune sénégalais pour lui mettre des bâtons dans les roues. ci beneen dëkk bu jege fii boo nekkee entrepreneur état bi daf lay teggi lépp luñ la war a fayee ne la dañ lay gunge ci ñaar wala ñetti at ba entreprise bi dëgër. boo bàyyee loolu nga ne non man dama bëgg a defar loo xam ne sama yëfi bopp la. xaaral ma jënd moto ma dawal. état bi daf lay teg ay problèmes yu dul jeex. si c'est pas l'état en tant que tel c'est un représentant de la loi. et nit ñi pour ñu défendre ko ci internet bi la ñuy toog nga gis ay boy yu ñu jàpp di leen maltraiter sur la route nga gis ay nit naan il faut avoir les papiers complets. te boo bëggee am papier Sénégal c'est tout un problème. donc toutes les conditions sont réunies pour boy mun na billahi grand mun nañ. te maa ngi leen di ñaan man saa yu ma waxee ñu ne ma ouais Pape Sidi tu es un avocat de la jeunesse mais je ne veux pas vous leurrer les gars. gaal yi. du solution bi surtout jamono jii ñu toll. surtout ndax géej gi. sambara win woo xam ne. vague yi boo passé Mauritanie. dafay yegg ba ay 10 mètres. xam nga luy 10 mètres. oui étage. xam nga luy 10 mètres. 3 étages. voilà R+3. kenn mënul àgg. fukki mètre gaal. nga yor gaal. du egg. loolu moom mooy dama dem pour xaru. xaaral ma dem xaru. effectivement. calculer nañ ko sànq. gaal gi départ Bargny démb. 300 jeunes la def. 300 jeunes yooyu bu fekkee jeune bu nekk dafa fay 400 000 je veux pas exagérer dans 600 000. dama ko calculer. 300 jeunes bu fekkee jeune bu nekk dafa fay 400 000. ci gaal gi. xam nga ñaata la borom gaal gi di encaissé. 120 millions de francs CFA. t'as vu. moom laa wax toujours ak. yaa ngi gis. donc capitaine gaal yi. booy nangu ñeme nañoo muñ. ñeme nañoo dékku. nañu jàppale réew mooy. yow créé woo liggéey état créé woo liggéey bi. xale yi ñoo ko créé. tu leur dis li ngeen créé kat baaxul. damay wax ci borom moto yi am ñu ma ci menacé mais maa ngi leen di nuyu bu baax xam naa ne dañoo comprendre sama waxin rek. waaw mais allo Dakar yi. c'est le covoiturage ça existe partout dans le monde. mais laajal booy yi def allo Dakar. fu ñu yegg samp. te ñu leen di samploo dañ naan la digal ci nga yàpp daan la tudd nangam booy dañuy dem ba benn instant dañ naan parce que du ma jaay kii sax génn. waaw da ngay dem ba gis ku yor liggéey. ay jàngalekat yuy jàngale ci admi yor ne état embauché leen ñu bàyyi ko fi daw. Sénégal boo amee liggéey ci jour boobu ngay gën a sonn. les gens souffrent dans ce pays et je ne cesserai jamais de le dire. ci secteur boo laal réew mi wopp màgget ñu jàpp. wet boo laal day métti. effectivement. li ñu naan il faut que état crée espoir. espoir mooy bu ma leeree ne suba. mën naa dàq tey. danaa xaar suba. même lu tey naqari naa ko mën. waaye bu la leeree ne yow sa suba gii. sa tay gii moo ko gën a neex. nga ne non du ma fi xaar lii. damay génn. boo génnee ñu karkaraale na. boo jamaa nangam. c'est dommage et puis partir c'est pas la solution. des fois il est préférable man. j'en suis la preuve la plus papa. wax dëgg yàlla partir de rien. góorgóorlu ko ñàkkante ko ñafe ko góorgóorlu ko. wallahi mën naa ne ci réew. mën góorgóorlu rek bés dana ñëw xëy na am ay mbir yu bari yu suppeeku ci secteur bu nekk ba ndaw réew mi je suis au contact direct avec eux chaque jour ils viennent man comme mur de lamentation bi nekk Israël. dëgg wax ma dëgg la damay dem ba benn instant damay buuree. exactement. maa ngi tuub. bu fekkee am naa kenn ku ma offensé ci say kàddu. dañu bëggoon rek ñi ñu dénk réew mi. ñu xool naka la ñuy yoxamalee seen loxo. exactement. ci ndaw ñi bëgg a def dara.